xam nga rapport Cour des comptes yi ba mu génnee ba léegi damaa seetlu ni nit ñi nekkoon ci système bi danoo choqué wu maanaam nguuru Macky Sall ak ñu nu àndal da leen a teg gàcce maanaam dañu rus xam nga avant rapport yi Youssou Ndour moo jëkkoon a génn après Souleymane Faye ñu déglu doyen Abdoulaye Fafana. bi may junj ci affaire Macky Sall nga baal ma rek. waaw mënuma lim yëpp. scandale dama doon toog léegi di noter di xool rek. sous le régime de Macky Sall. Petro-Tim. ArcelorMittal. Fonds Force Covid-19. Les 94 milliards. Les cartes d'identité biométriques. L'affaire Bougazali. L'affaire garage de pompiers cédé aux Marocains. Le contrat d'armement de 45 milliards. Le building administratif Prodac. L'université Amadou Mahtar Mbow. La session du Sporting Club de Dakar. Diamniadio. Les terrains de l'aéroport. Mbour 3. À Thiès. Un vol immobilier. Le scandale de la CDC. L'affaire Ecotra. Le scandale de West African Energy. La tour de la RTS. 33 milliards, nous demandons un avenant de 9 milliards. Comment cette maison-là, de 2012 à 2024, a été tenue? Une gestion opaque, clanique et nébuleuse. mais père scandale yi du lii kese de ëpp na loolu de. Je n'ai pas terminé avec les scandales. Je m'alimente, sa liste est loin d'être exhaustive. mais doyen fii situation bi toll nii lan nga gis comme pexe. Ce pays-là, il faut le redresser. Nous ne parlons pas ngir yàlla. mais doyen yow tamit ba sa gars yi duñ la mere. dara feesul suñu bët ci dëgg la ñuy nekk. mais doyen lii amul waay mais lii est-ce que dëgg la. lii xew na ci réew mi inventé wu ma ko. Les faits sont sacrés, le commentaire est libre, je n'invente pas. wallaay Fafana yow réew mépp ci wax lu baax lan la xamee defar ak teraanga soo demee ba waxee nii rek nga xam ni l'heure est grave. billaay Macky Sall daal képp ku julli rek na nga ko ñaanal ni yàlla na ko rapatrier refoulé ko comme nañu defoon Assane Diouf mais ki yàq na réew mi. joxe hélas